أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الدار الأرقم. yéen waa kër gi Daaru Arxam, seen mbokk seen soppe Mor Binta Mbub moo leen di nuyu, di leen siyaara, di sukk ci ak di fëgg di sukk ci buntu kenn ku nekk ci yéen, jox ko sama loxo, di la nuyu, di sàkk yow ci yow ñaan, di la ñaanal yàlla. kon ñu ngi ci fukkeelu leçon ak juróom benn ci li tàmbalee amayata jëm naasi. ñu war a jàng suratu xaaria, alxaariatu ak alheekumu takkasur ak li nga xam ni mooy wal asri. alxaariatu dafa bokk ci tur yowmal xiyaam yi, mooy aji tiitali ja, aji fëgg ja ay xol, nga xam ni nit jëmm ak xelam dafay tàqalikoo, dootu xam fu mu nekk. loolu mooy alxaaria ndax tiitaange. bismillahi rahmaani rahim. buur yàlla ne alxaariatu daa bokk ci tur yowmal xiyaam yi, mooy aji tiitale ja, aji fëgg ja ay xol ndax tiitaange ju tar ba xamatul fu mu nekk, guddi la nekk wala bëccëg. maal xaariatu, lan mooy xaaria? dafay tiitale ngir mbiram moo tax mu tuddaat ko. wa ma adraka, xamaluma la maal xaariatu, lan mooy xaaria? dafay jàngale, day wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow ma bis booba moom xaaria, yàkkoon dana nekk annaasu nit ñi kal faraasi, mel ni befet, mel ni maanaam ay lëpp-lëpp almabsuusi yet yu ñu wisaare, njéeréer yu sew yooyu, wala befet bi, te mooy befet bi. nit ñi bu ñu dekkee ci seeni bàmmeel dañuy gëlëm, duñu xam fu ñu jëm, xamuñu kaw la ñuy jëm, xamuñu suuf, xamuñu ndeyjoor, xamuñu càmmoñ. noonu nga gis ndeyjoor njéeréer yi di ko def, di jaxasoo, di naaw, di mbëkkante. ndax yooyu jamono nit ku nekk sam xel tàqali ko naag yow ngir tiitaange. kaabul axbaar nee na bu ñu taxawee ci penc yàlla ca mbir ya sotteegul, nee na nit ki ba fa yóbbu woon jëfi juróom-ñaar fukki yonant, nee na ca isaab ba tàmbaleegul dana tiit, yaakaar ni moom du mucc. allahu akbar. nee na ba ñu woo leen ci réglé, ñu soog a nag dem taxaw jonn, nag ñéppay taxaw ngir lay xew ci bis ba. képp koo xam ni taxawaay da lay sonal, mënoo taxaw suba ba ngoon, war nga xalaat bis boobu di yowmal xiyaamati, bisub taxawaay ba kenn du toog, duñu tegal sees kenn, duñu tegal kenn matlaa ci suuf. ak lu mu màgg lu mu bari yoon mbooloo, ñaari tànkam lay taxawee di xool kaw. góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp def yaramu neen, ni yàlla wax ne kama badaakum ta'udun, ni ngeen dikke woon ci àdduna noonu ngeen di delloo. nekk ñu rafle, nekk ñu fàndañu, duñu sol ay dàll, nekk ñoo xam ne tam bu dee góor ñi ay aat sax lañuy dekkwaale, ndax nit ki ni mu juddoo bu dee dekki, donte daggoon nañu cëram sànni fi barab, suuli fi barab, cër booba dana dikkaat, dana dekkwaale noonu, donte mook jëmm ja bokkuñu fu ñu leen suul. allahu akbar. la ilaha illallah muhammadu rasulullah. ya allah ya allah ya allah.
nee na wataakoon daa nekk aljibaalu montagne yi li nga leen di gis li ñuy rëy rëy kal ayni mu mel ni ngëndal wateen alman foosi bari bu ñu ëcc wateen wi nga xam ni lu mel ni doomi bente ñi gis nga bu nooree ba noor bu tojee ni wateen wi naawe montagne yi bu ko borom bi miinee waxoon naa ko ci bindub keroog bi ci yasalunaka anil jibaali faqul yansifuha rabbi ci sottu taa waaw yansifuha rabbi fa yasurha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amtan. Allahu akbar. montagne yi di naaw ba maasoloo ci suuf doon poussière. buur yàlla nee na bisu keroog nag buñ demee ca peese ba fa ama man daal ki nga xam ne sàqulat diis na mawaasinu ay poam ku ñu peeseel nee na sa yiw lëng say ñaawteef foo moom fi aysatin mi ngi ci dund raadiyati nekk di aji gërëm ndax àjjana lay jëm. yal nan ca yàlla boole yal na suñu yiw ëpp suñuy ñaawteef. mu ne waa maaman daal ki nga xam ne xafat woyef na mawaasinuhu ay poam ki ñu peeseel nag ay poam yu baax woyef caay-caay yi ëpp ko kooku day fa ummuhu ndayam bu ko firee nday maanaam dëkkuwaayam xam nga nday mooy tàppuwaayu doom mu di ko wuuf kon kooku fa ummuhu dëkkuwaayam haawiyatu safaraw haawiya la. haawiya nag yàlla nañ ci yàlla musal ci turi safara yi la bokk. safara yi juróom-ñaar la. haawiya bu nit bu ñu booma xee dara nit wala jinne mu day daanu xóotaay ba dana yul di daanu juróom-ñaar fukki at soog a daanu ci li nga xam ni mooy darba ngir xóotaay ba. wa ma adraaka xamaloona maa hiya lan mooy haawiya safara la naarun safara aabiyatun daa ji tàng daa ji lakk yal nañ ci yàlla musal. turi safara yi juróom-ñaar la waaye kii nga xam ne nag noonu la ñàkke aw yiw woyof yi moom woyof toy yi caay-caay ëpp foofu haawiya lay dem. turi safara yi nag mi ngi nii am na jahannama moo féete kaw. li nga xam ne mooy kati ci xeet wi ba mu jéggi dayoo te ami bàkkaar jahannama la ñuy dem moo féete kaw. am na safara bu ñu tudde lasa ku mu jàkkaar lool rek boo doon jéem a daw sax di dellu ginnaaw tànk boo yëkkati rek da ngay lasa da lay xëcc nga mel nii da ngay avancé mënoo arrière. am na safara bu ñu tudde otom moomu yal na ci yàlla musal. lu mbir rëy lu mu am doole bu ko kalaatee rek mu def poussière. am na saqar boobu yàlla nee na wa ma adraka ma saqaru laa tubqi wala tasar du bàyyi du desal ci jëmm du yax du suux du sidit lépp lay lakk mu daal di delluwaat mel na meloon. waliyaasu billah ya allah axis na xettali nu yow yàlla. am na jahim am na saqar am na jahim am na haawiya yàlla nañ ci yàlla musal. am na it safara wuñ tudd saayir safara woo nga xam ni moom ku jàkkaarloo moom rek dangay daal di dof tëlbéti amatoo xel amatoo xalaat. juróom-ñaari safara yaa ngoog yàlla nañ ci yàlla musal. waaye nanu baril salaatu ala nabi bu ñu taxawee ca penc yàlla xam nga yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi ngi toog ca
suufu liwaawul amdi ca ndey jooral aras. waaw mu daal di moom bu mbir yi tàmbali nag mu woo maam Adama ni ko yow yaay toog ci yoonu yaay toog ci yoonu safara, man ma toog ci yoonu aljanna. su ko defee daa ñu jiital benn waay jëmale ko safara, malaaka yi jiital ko. maam Adama daal di koy seen, daal di daw, daal di dëkk ci ki nga xam ne mooy yonent yàlla Muhammad ne ko kenn ci soo xeet ñu ngi ko jëme jahannama. Muhammad ne bërit jóg ba ko dabi. malaayika yi dégg woote bi, yaa malaayikata rabbi xifu, yéen malaaka yi taxaw leen. si malaayika yi sa borom yi ñu ni temm taxaw. Muhammad egsi jàpp ci waaji, malaaka yi jàpp ci waaji. malaaka yi ni yàlla ni malaaka yi ni yonent yàlla Muhammad, yow de Muhammad xam nga ni kii yoon da ko jot, ay bàkkaaram dafa ëpp ay ñaawteefam, ñu jëme ko safara. daal ni nag xam nga ni nun day yàlla wax na ci sa téere ni laa ya'suuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. duñu mooy yàlla mukk lum leen digal la ñuy def, waaye duñu bàyyi lum leen digal, duñu defit lum leen digalul. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di fecci ci mbalaanam benn pas-pas bu ndaw, ñu dellu ca balance ya, mu tegal ko ca balance ya, balance yoom mu daal di wat ay caay-caayam. malaaka yooye daal di koy bàyyi yu mbugal ya, mu dugg ci loxol malaaka yërmande yi. waaja daal ne katam, yaa rasulallah, yow ndawal yàlla li fi daaka bi ummi, léegi ma defal lan la? mu ne ko benn salaatu ala nabi moom nga mas a def ci man. bam ko defee yàlla nangul la ko, moom laa la gardee loon ba bis ni ki tey ma daal di la koy jotee ram moo la ko ci safara. gis nga kon buñ ci tay, buñ ci niigal, nan ci góorgóorlu fu nu toll, ndax salaatu ala nabi ni mu mel ci ay bàkkaar. jongama ju sawar ju am doole ju yéene am saabong ndox mënu ko ci tilim, noonu lay faje ay aajo. kon maa ngi ciy joxe ba tey benn salaatu boo xam ne li muy gàtt-gàtt képp ku ko saxoo daa tedd àdduna tedd àlaaxira, muy sallallahu ala muhammad, sallallahu ala muhammad. boo ko seetee mi ngi tolloog 368 limam di ñeenti muhammad, te 368 moo tolloog arsuqni wërsëgal ma. képp ku ko saxoo 368 daa am teraangay àdduna, daa am ramum yonent yàlla muhammad ëllëg. kon safara yaa ngoo xoola mbiru yàlla subhanahu wa taala. moo ne turu safara yooyu de boo ko bindee ci juróom-ñaari xandeeri gent, xandeer wu ndaw wana nga bind ci benn, di ko suuroo, dana faj li nga xam ni mooy feebaru borom bopp. xoola yàlla subhanahu wa taala, ma baamtuwaat ko: jahannama, lasa, otum, saqar, jaayim, saayir, awiya. mi ngi noonu. kon sortu takasur, saaru ëpplante li nga xam ni mooy alal, danse bi ci nekk ni mu bone. bismillahi rahmaani rahim. bur yàlla ne alhaakum, soxlaal na leen wàllif topp yàlla, takasur, ëpplante ay alal, di puukare ci alal ak i doom ak entourage bu la topp, nekk ci course boobu rek. ata surtum ba ngeen mujj nemmi ko ci almaqaabira bàmmeel ya, ngeen dee ñu suul leen. allahu akbar. te dafa bokk ci liy dund li noppal nit ci àdduna
li nga xam ni boo ko defee dëddu nga. Seydina Ali nee na karamallahu wajhahu soxla suba bu ko def muy soxla tey dangay sonal sa bopp bàyyi la yàlla sa bopp. waaye soxlas ayu bis itam bu ko def muy soxlas bis. soxlas weer bu ko def muy soxlas ayu bis. soxlas at bu ko def muy soxlas weer. soo ko defee rek noppal nga sa bopp ci mooy dëddu. waaw Seydi Malik wax na ko radiyallahu anhu wa iyyaka tadbiran fa ma huwa nafi'un wa sallimil umura ila llahi tatub. di baraj di settantal di xalaat fu may amee nangam fu may mën a nangam bi sàngam nee na jariñul dara. jébbalal mbir yépp yàlla subhanahu wa taala te nga dellu ci moom tuub. ndax bëgg lu baax aayul waaye guddal mébét dalay fàtteloo sa diggante sa boroom fàtteloo la jaamu yàlla. ndax danga naan bu déwénee nangam ak nangam ndax déwén dina la fi fekk. weer wi dee dinaa def nangam ak nangam nekk ci course xel boobu rek ba mu fàtteloo la sabbal yàlla sabbal ki nga xam ni mooy yàlla subhanahu wa taala. fàtteloo la julli ci yonent bi fàtteloo la astaghfirullah. yooyu mooy yi nga xam ni day lor rek du jariñ. kon nañu koy moytu. guddal mébét baaxul dalay fàtteloo yàlla wawloo sa xol ñàkk loola yërmande. kalla ak jàjji sawfa taalamuuna moytu leen xat sa ngeen xam bonuk rawante boobu jëkkante nekk ci kursu bi rek ci wàllu àdduna. su ma topp kalla ak jàjji sawfa taalamuuna xat sa ngeen a xam ñaawuk loola. maanaam puukare kañ ngeen koy xam fa ñuy noccee seeni ruu ndax lam la perteloo ci xalaat ak jaamu yàlla. waaw topp nag boo duggee bàmmeel kallaa ca dëgg yàlla nee na law taalamuuna doonte xamoon ngeen ilmal yaqiini xam-xam bu wóor ca mooy lan. jamono ba nga xamee ni nag wóor na leen ni dee ngeen bu ngeen ko xamoon day mujug damonte pookare ëpplante alal yàlla ne kon du ngeen def loolu. la tarawna jahim wallahi da ngeen ci gis safara ci loola. waaw ne ko jàkk xam ni course bi nga nekkoon ba mu fàtte loola yàlla moo la indil lii. summal topp la tarawunnaha wallahi da ngeen ko gis aynal yaqiini bët bu wóor. yii moo am sànnul yaqiin am na njort lu wóor mooy géej gi am na ndox. ilmal yaqiin mooy nga tooy ci ndoxum géej gi. aynul yaqiin mooy nga jàkkaarloog moom. ëpplante nag dëkk ci course bi toujours ci wàllu alal ba mu fàtte loola li la war ci wàllu yàlla ak diine ak mbokk gi. soo nekkee ci sukuraat da nga gis image yoo xam ne da nga jort ni lii safara la jëme. waaw boo nekkee ci bàmmeel da nga ci am ilmul yaqiin. waaye boo nekkee bisu benc nag am ca aynul yaqiin wóor ni course ba nga nekkoon di ëpplante alal guddali mébét ba mu xañ la jaamu yàlla tey moo lay dugal safara ca jaru ko. ndax say ajmal radiyallahu anhu wax na ci sajjatu xulóom ni fen tasali dunya boo ma dee laaj àdduna fa inna ala naka lu dagan li ci àdduna xisaabun wa ubsun daañ la ko régler daañ la tëj benn barab nga di ko wàññi saadiraat mustawraat bii dërëm foo ko jële
bi nga ko amee foo ko dugal dërëm par dërëm ba mu jeex takk kon day ngala kon jalgatekat yi yàlla nañ ci yàlla musal ngala kon ñii de tourner ay kees ñii tibb ay millions ak milliards ba pare nag wiññi kuwaat def ko ci lu bon te sarax li muy baax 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 sarxe dana défendre ay balaa wiññi ay musiba waaye na fekk muy alal ju lew ndax benn dërëm bu araam subhaanahu wa taala nga ciy wut tuyaaba yonent bi nee na mi ngi mel ni mbalaan mu sobewu nga koy fóot ci am sëngwaay noonu la mel kon su ma la tusàlloonu topp wallahi def na leen laaj yow may sin bisu keroog ani nahimi ci xéewal gi kon daal àdduna lu dagan li isaabun réglé la wow sun ak ñu tëj la benn place li xaraam na uqoobun mbugal gu sax dàkk la waaw fen tasali dunya fi inna sururaha boo may laaj àdduna di yàlla ni mbégte yépp sa yahudu asaban mbégte yi de delluwaat di naqar rek àdduna ngoog doon na kër goo xam ne lépp loo xam ne yaa ngi ko fi bëgg a def ko aw fas waaye na nga xam ni fas woo fi war rek am na ku mu daaneel kon nag bu ñu la takkalee fas woo nga war ko sooy boo dox ndànk Seydina Ali nee na li fi gën a neex ci xet muy misk laj ko lañ dereti jënax lañ ko liggéeye nee na li fi gën a rafet ci daaba mooy fasu naaru góor waale yaa tuqtalu rijaal nee na gaa yi dañ koy war ñu rey leen ca kaw li ci des mooy li nga xam ni mooy jongoma kooku moom tey yow ëllëg sa moroom kon jarul sa digganteeg sa boroom jarul itam sa bokk waaw jarul sa digganteeg sa boroom jarul sa diggante ak sa bokk loo ko bëgg lu mu taaru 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 bu mu dox sa digganteeg sa boroom bu mu dox sa digganteeg sa bokk ndax amaana yow tey amaana keneen kon fas woo fi war am na ku mu daaneel kon nu bokk xam loolu su ma la tusàllu de yow may si ani naim dàll wi nga sol sax muy xéwalu yàlla nga jaar ci li nga xam ni mooy naaj wu tàng wi xéwalu yàlla googu lu tax nga sol ko mu fegal la tàngaayu yàlla dina la ko laaj dem gi nga dem ba yàgg sax nga toog nee na ci ker di féexlu xéwalu yàlla googu di ker la nga doxi woon ba war caa féexlu loola lan la jëlit boo rombee carub garab dagan na nga jëfandikoo lépp lu ci kaw waaye bay dagg xob wa di sànni tooñ nga yàlla subhanahu wa taala bu ñu la nee dana jariñ nag boo ko baxalee dana la fajal nangam wala nangam sañ nga ko waaye rocc ko sànni sañuloo ko allahu akbar yàlla nanu yàlla yërëm yàlla nanu yàlla gaawee bala noo jàq bala noo jaaxle waaw loolu yanti waxoon sàmm ba sàmm da ko ni ndax man am naa lenn ci ay xéewal mu ni ko kay sol gi nga sol say dàll jaar ci naaju tàng wi toog ci keroog yàlla gi di feexlu loolu sax xéewal la loolu sax yàlla di la ko laaj boo ëllëgee alheekum takasur mi ngi noonu moom itam tuyaabaam nekk na di junni aaya alquran waaw kon yi yàlla yi laaj keru dëkkuwaay yi keru garab yi xayma yi faj tàngaay yi faj sedd ndox mu sedd tus nga lu bët doomu aadama ak lépp lu mu sol dégg nga ab reggaay bànneexu nelaw
waaw yooyu yëpp ak jàmm ak temps yàlla subhaanahu wa taala dana ko laaj bu ëllëgee. Hakim nee na ak Bayhaqi ndax kenn ci yéen du attan jàng junni aaya alquran ci bis bu nekk ñu ne ko kay mu ne kon ku ko mën na ko def mooy na jàng aleykumu takasur daan na am junni aaya alquran. kon waa Daarul Arxam fii la seen leçon di yam ba alxamis bii di ñëw asa bayaanu linaas wa hudan wa mawisatun lil muttaqin. sadaqa allahu al asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim.